xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo ci Pini Forest nek di Cheikh Pape Djibril moom dama la wax ne du actualité wax dëgg yàlla. non su morom la waaw dama lay wax ne bon waaw dama koy peut-être que dama ma jox koy conseil peut-être que politiquement voilà mais ñu ñooy fàtt rek Pape ay maas la mu doon journaliste ñu xàmmee ko ci mbirum média bi mu doon ko ci ràññeeku nag waaye politiquement nag moom mën na ne il est trop pressé te encore une fois fu mu jël na tax na xoolaat fu muy teg tànkam daal voilà parce que ba mu jógee rek dafa jóg bon ngànnaayoo lii di mensonge wax lu dul dëgg la nga xam si par exemple ñun Pastef politique bi mu fi indi muy politique autrement li ñu gën a def ci askan wi mooy ñu fexe ba ñëpp bañ li dul dëgg donc bu optee rek par exemple lu ngeen wax ci campagne bi yëpp ay sondage génn na parce que gouvernement bi day kii loolu lépp du dëgg loolu déjà fu mu teg tànkam baaxul leneen li aussi mooy mu defarwaat xam na par exemple que Sénégal gi moom bon mën na ci am ëllëg bu baax politiquement nga defarwaat dem wuti base. waaye dem wuti base. jàpp nga ni moomu kii nu ko jox dëkkam boobu waaye. invité ko nga ba xam gañaay la fa ma côté caajaay la fa ma côté boobu caajaay ba xam da koo gañe. caajaay noonu caajaay moom gañe woo ko. waaw mais moo ngi noonu kon. déjà yow mais est-ce que mënuñoo xaar ëllëgati si biir mu ñëw ci biir Pastef jàppale leen. bon loolu waaw loolu nga koy laaj mais ñun moom karta ku ñu jàppale. est-ce que bu ñëwee da ngeen ko accueillir comme yenn yi nekk ci kii accueillir mooy lan di ko waaw accueillir mooy lan dugg nangam fi mu jaar comme yeneen ak yeneen yi xewal ci diggante bi rek. xam nga Sénégal moom ñëpp mën a jàpp ci Sénégal pour mu dox mais bu fekk boo yaakaar na nag pour nga jàpp ci Sénégal da ngay ñëw pour occuper benn poste ak yooyu noonu moom nax sa bopp jàppoo ci Sénégal sa bopp nga jàppale ñun soxlawul kenn pour projet bi mu dox ci biir ci sphère ministérielle wala feneen ak feneen on a des cadres ñi nga xam si macha allah gëm nañ projet bi gëm nañ Sénégal leneen li nag mooy bu fekkee day ñëw ci projet bi bon parti bi moom bu fekkee luñ ci wax rek ñun moom ubbil nañ seen porte ñëpp mais kenn rek la ñu bañ ka nga xam si par exemple jël na alal askan wi te daaw wax lu ñaaw mais Pape nag bu defee arrêté ci moom nag daawul wax lu baax ci Pastef kañ la commencé bi mu engagé woo ci politique. moo tax Samba loo leen defar moom ak Samba Ndiaye. kan Samba Ndiaye bon loolu moom président nga koy laaj parce que moom moo ko doon. non déedéet maa déwul wax lu ñaaw. nga wax waaw ku daawul wax lu ñaaw xam nga ñun. lu ñu mën mooy président quoi qu'on puisse dire rek moom moo am ay décret. sañ na ko moom moo sañ a nommé ku ko neex. ñun donte ñoo bokk parti. bu fekkee gis nañ ci la nga xam si par exemple que parce que ñun aussi ñun ñooy opposition ñun lii les gouvernants wala ñun Pastef suñu opposition Pastef la nit ki dana ñëw di la ŋàññ mun laa ŋàññ di la saaga suba ak ngoon di wax ne xamoo dara di la taxer tous les noms d'oiseaux tey mu bëgg a ñëw ne par exemple que day ànd ak yow di liggéey bon fallait que ñun ñu wax ci la nga xam si moom lañ ci sentir te loolu lañ def li ci des nag moo dañ koy bàyyi ak suñu gouvernant